أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كرامي راشدا ومرشدا وفكرة النبي وحلبي أرشدا السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di ñaanal sëriñ Muntaxa xalifatul muridin suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xamante ni naal na ko liggéeyal ko Seexul Xadim suñu borom defal ko si lu kawe njortam ak mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba li nga xamante ni naal nañ ko si toolu lislaam suñu borom defal leen si li kawe seen njort di ñaanal sama sëriñ suñu Seex Astu Mbay suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene gi nga xamante ne am na ko ci toolu lislaam bi suñu borom defal ko itam lu kawe njort ñu ngi leen di dalal fii si seen Xaadim Rasul TV di seen bi nga xamante ni dafa jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom moo tudd yóbbul koor ñu ngi koy fas yéene def si laaj ak tontu ci wàllum diine waaw kii day laaj ni baayam dafa jékki-jékki rek tongu ko maanaam du wax ak moom du wax ak moom te it du jëflanteeg moom ci dara te nee na moom xamul sax li tax baayam jëf-jëf jooje te mën na am sax mu xam ko muy laaj ba xam su boobaa yow lan ngay lay béere waa ji moom dey na xool rek li ko war maanaam na xool li ko war digganteem ak waajuram mu def ko mooy li sëñ bi jàngale woon ci Nahju ni bul xool ak ki yi la war si nit ñi maanaam ak yi nga xamante ni nit ñi dañ ko am jëmale ko si yow waaye xoolal li nga amel nit ñi xaq nga di koy fexe jëfe ba mu mat kon moom daal li war si sa digganteeg sa waajur fexeel ba loolu noonu yëpp nga di koy jëf mu mat waaye sa waajur mi ngi def ak gi nga xamante ni moo ko war si sa diggante maanaam ak ci waajur si doom loolu noonu sa yoon nekku si bul ko diggante bu fekkee ni sabab si nga xamante ni moo tax sa waajur du moyu la wala mu mere la yow la tuubal nga dem nga jégalu ko nga baal ko ak bu fekkee ni nag maanaam nakarem deretam la lépp loo xamante ni moo la war ci moom def ko mooy bu fekkee yaa ko war a dundal nga dundal ko su fekkee danga kaa war a seeti nga dem seeti ji ko su fekkee dafa tawat nga mën koo faj nga dem nga faji ji ko yii daal boo ko defee def nga li la war kon la ca des sa yoon nekku sa bu fekkee ni noonu la demee daal maanaam sa baay kon moom moo deful li nga xamante ne moom moo ko war waaye yow daal li nga war ci sa waajur fexe ba nga matal loolu yëpp kon bul wax ni sama baay nii la mel man it damay téye sama bopp li ma ko war a defal du ma ko defal déedéet loolu noonu diine wala kenn santuloo ko kon sa nakari deretu waajur wala wan bu mu la wan ginnaaw du tee ak bi nga xamante ni moo dox sa diggante moom des kon na nga sóor loolu bu baax a baax yóbbalu bis bi ñu ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Tuuba boobee di Tazawudu Sixaar Sëriñ Tuuba mi ngi ñu wax ne deel yéexa xëdd ci guddi ga deel yéex xëdd ci guddi ga ne ñu itam
del fekk sa làmmiñ ci wax maanaam boo wóoree ngay wax rek lu nekk nga koy wax lu nekk nga ci wax loolu noonu day ko moytu bu baax a baax ndaxte wax ju bari daf lay mën na laa yóbbee ci wax ba wax loo xamante ne waru ko wax lu koy firndeel mooy am na benn bis sëñ bi ci mag ñi moo ci benn mag mu laaj ko ba nga xëyee suba ba léegi ñaata yoon nga wax mu jox ko ab lim gàtt mu ne ko néew na lool waaye su ëllëgee na gën a maanaam na kàddu gi gën a maanaam na wax ji gën a néew kon moo la wóor ni maanaam wax ju bari moom amul sens kon yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala defal dégg ak topp te ñu ngi ñaan baax suñu borom mu nangul ñu suñu koor assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu inni